asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ñaanal jàmm ngi ñaan yàlla dolli jàmm ak dal si réew mi saxal ko fi tey nag lii ma gis Limaamu Laay dama xamul ndax sabotage la wala lan la parce que lycée bu toll ni Limaamu Laay ñu dem ba waxtu wi ñuy toj ay classe pour tabaxaat ko pour xaarloo élèves yi liggéey baa ngi soo commencé jàng loolu doy waar la te classe yi am jafe-jafe annoncé wu noonu depuis année scolaire bu daaw bi ñu sooxee ba école tëj yaakaar naa ne ñetti weer vacances ku si commencé tabax soo góorgóorloo heure bi war na fekk mu xale yi mën si dugg bu lépp teewee yëpp yem ko mais fi mu ne ñu ngi daaneel ay classe première S yi kenn jàngu si fi mu nekk nii seconde yi waxaale mu leen am na sax ñuy seen doom di leen transfert yeneen lycée bien que di leen lycée di ñu xat loolu daal bu loolu sabotage man lan lay nuróol bëgg naa ngeen wax ma ko parents d'élèves yi fa nekk yi fa am ay doom yëpp seen bopp dafa tëju fi mu nekk nii xam nga xale bu toog ba heure bi commencé pour te xamul kañ lay commencé jàng xamuñu décembre xamuñu janvier la loolu doy war la te lycée Limaamu Laay nekkoon na bokk na si lycée yi nga xam ni vraiment ëpp nañ fi doole gën a baax ay résultats suñ demee ba lii nar a am nag si daaneel vraiment résultat Limaamu Laay la jëm kon ñu ngi ñaan autorité académique yi ñu taxaw wut pexe ba xale yi commencé jàng si délai yi gën a gàtt ndax parents yi kontaan nañu de kontaan nañu njàng mi daal fi mu ne Sénégal ñu ngi sooxe waaw li wóor daal mooy njàng maa ngi sooxe te bu continuer baaxul si économie réew ak développement réew baaxul si kon nag ñi war a jug nañ jug li jënti lii ba xale yi delluwaat si classe yi jàng jaaduwul jërëjëf